الله أكبر الله أكبر. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب سديد العقاب الطول، لا إله إلا هو إليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، بكي جلدي maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk. nañu ragal yàlla te bàyyi lépp loo xam ne lu muy tere la, ngir ñu bokk ci ñi nga xam ne ñu ragal yàlla la ñuy doon, ñi nga xam ne ñu am kóolute la ñuy doon bu ëllëgee. suñu boroom tabaaraka wa taala mi ngi wax ci alquranul karim ne wala taqrabul fawaaxis, bu leen jege ñaawteef yi, ma zahara minha wa ma batan, la ca feeñ ak la ca nëbb. fawaaxis yooyu, ñaawteef yooyu muy wax nag, njaaloo ca la bokk. la nga xam ne nitu yonent yàlla loo doon nañ ko def itam ca la bokk, muy ak ngóor jigéen. suñ boroom nee na wala taqrabu zina innahu kaana faaxisa, kon zina tudde na ko faaxisa, wa saa sabila. wax gi mu wax ci amal xawmi Luut, jëf ja nga xam ne moom la nitu Luut ja doon jëf, ne wa luutan is qaala li qawmihi atatuuna alfaaxisa. Luut ba muy wax ak nitam ña di leen wax ne li ngeen di def lu baaxul la, faaxisa la ko tudde, atatuuna alfaaxisata wa antum tubsiruun. suñu boroom tabaaraka wa taala tere nañu jege ko ni mu tere ku jege njaaloo. waxul bu leen ko def, waaye bu leen ko jege, wala taqrabu. noonu la tere itam ku jege lépp loo xam ne lu yóbboo ci jëfi amalu xawmi Luut yooyu la, muy ngóor jigéen. boroom bi ne qul innama xarama rabbi alfawaaxis ma zahara minha wa ma batan. suñu boroom na nga wax ne araamal na lépp loo xam ne ay fawaaxis la, ay ñaawteef la, ya ca feeñ ak yi ca nëbb. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne amul kenn ku gën a fiir yàlla. looloo tax mu araamal lépp loo xam ne ñaawteef la, wu nëbbu ak wu feeñ. ñaawteef yu feeñ yi mooy yi nga xam ne moom ña koy def nëbbuñu ko. yu nëbbu yi nag mooy yi nga xam ne ña ngi koy def waaye dañ koy nëbb. benn bu ci nekk nag bàkkaar la boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala digle nañu sori ko, ñu wattandiku ko. wazaro zahiral ismi wa batina, bàyyi leen bàkkaar bu feeñ ak bàkkaar bu nëbb. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee lan mooy al ismu, mooy bàkkaar, mu ne wal ismu maa haaka fi sadrik wa karihta an yattaliha alayhi nnaas. mu ne al ismu bàkkaar daal mooy lu ne ñagg rek ci sa xol, nga def ko ba noppi daal, waaye mu ne ñagg ci sa xol daal mënoo ko jëllale, te itam bañ nga lool nit ñi yëg ko, nit ñi xam ko. loolu moom foo ko defee rek bul naan xaw ma tegtalam, waaye xamal ne loola mooy tekki ne bàkkaar la, jëf ju baaxut la. yenn boroom xam-xam yi wax nañ ne nit ki su fekkee mi ngi wattandiku ak mooy yàlla ci saayir, ci lu feeñ, waaye bu wéetee ci lu nëbb du ko wattandiku, loolu day tegte kon bàyyi ga muy bàyyi mooy yàlla ga ci saahir ci kanamu nit ñi, bàyyiwu ko ngir jaamoo ko suñu borom tabaaraka wa taala ak topp ndigalul suñu borom, waaye daf koy bàyyi ngir ragal xasu nit ñi. mu ne nag koo xam ne xasu nit ñi moo gën a rëy fi moom mbugalum yàlla, kookee day ragal nañ ci moom ne ak naafiq mi ngi ci moom. suñu borom tabaaraka wa taala tëral na ay sabab yoo xam ne day tax nit ñi sori lépp loo xam ne lu leen mën a dugal ci ñaawteef la, lépp loo xam ne lu leen mën a dugal ci jëf ju baaxut la. suñu boroom digle
damm ab gis bu dee góor ñi nañu damm seenu gis ci jigéen ñi itam nañu damm seenu gis ci góor ñi borom bi ne qul lil muminina yaquddu min absaarihim wa yaxfasu furujahum waxal ñi gëm yàlla ñu góor ne leen nañu damm seenu gis bu ñu xoolee nañuy lamsal nañuy xef buñ ne jàkk mbir rek di ko xool di ca xalaat ci loo xam ne lu daganut la ndoola kat moo gën a mën a sàmm seeni pëy te loolu moo gën a sell ci ñoom gën a mën a sellal seenu xol borom bi nag lu ci waay def xam na ko inna allaha xabirun bima yasnaun suñu borom tabaraka wa taala tere na jigéen ñi ñuy feeñal seeni taar li ñuy dolle ab taar tax nit ñi gën a am xemmemteef ci ñoom tere nañu di ko xemmem ci ku dul koo xam ne seeni maxaarim la muy koo xam ne ku leen mënta denc la ngir jege gum leen jege ci bokk suñu boroom ne wala yubdiina zinatahunna illa li bu'ulatihin aw abaihinna ba aaya ba jeex bu ñu feeñal seeni taar lu dul ci seeni borom kër wala seeni baay wala daal ñi nga xam ne ñépp ñu leen jege lañ ci am mbokku jege ñaale suñu boroom tabaraka wa taala tere na itam jigéen ñi ñuy nooyal seeni kaddu ci bu ñuy wax ak ab jaambur ngir balaa loolaa nekk sabab ci muy am xemmemteef ci ñoom borom bi ne fala taxdaana bil xawli fa yatma allasi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan maarufa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na wéetaay diggante góor ak jigéen goo xam ne ay jaambur lañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne iyaakum wa duxuula ala nisa da ngeen moytandiku di dugg ci kër yi nga xam ne ay jigéen doo nga fa nekk benn waaye ci wàllan saar ne ko waaw bu fekkee nag daa doon mbokkum boroom kër ga wala mu doon mbokkum soxna sa waaye ne nekkul ku ko xaraam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu la ñuy tudde ay goro nga xam ne daal ay goro la rakki boroom kër gi la wala jarbaatam la wala magam la xam ne day jàpp ne moom kër magam waxtu wu ne mën na faa dugg mën naa nekk ak soxna sa magam ci barab bu nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne alhamdu al mawt ne nag boobu nag moo gën a garaaw sax nag ne loolu moom mooy dee ndax foofee nit ñi dul séentoo ak mbon foofa la ak mbon gën a yomba amee ndax day am lu ko protesté ab jaambur moom bi gisee mu dugg ci kër jaambur dañ ne diw day dugg na kër diw nañ seet ba xam lu mu fay def waaye suñ ne rakkam moo fa dugg wala jarbaatam ne ah kooku day ci kër ga la bokk te fekk na loola nag moo gën a mën a andi musiba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne laa yaxluwanna ahadukum bimraa illa ma azi mahram ne nag kenn ci yéen bu mbéet ak jigéen lu dul ne fekk na mahram jigéen jëkk ko araam magam wala baayam wala rakkam koo xam ne daal ku bokk ak moom la fekke na jotaay ko Umar bin Abdul Aziz rahimahullah ne laa taxluwanna bimraa walaw kunta tuxaffisuha alquran nee na bul wéet ak jigéen doonte da nga koy jàngal alquran doonte da nga koy jàngal alquran sax taxul te loolu mooy li gën a tedd ci loo ko mën a defal waaye loolu taxul ñu may la nga mën a wéet ak moom bokki jullit yi amalu xawmi Luut muy jëf ji nga xam ne nitu Luut yi doon lañ ko jëf ñu koy tudde ngóor jigéen di ko wax borom ñaari tur loolu xam ngeen ne ci fan yii coow bari na ci lool te loolu musibaam mu gën a rëy sax njaaloo moo tax mu ne ma tatoonal faahisata ma sabaqakum biha min ahadin min al alamin yéen a ngi def ñaawte foo xam ne kenn mësu leen ci jiitu ci bindeef yi su demee ba nag ba dégg kuy wax ne loolu alquran waxu ci dara alquran waxul ne baax na waxul ne bon na dégg nañ ko koy wax ci réew mii kuy askanoo diine di wane ne kilifa ak diine la waaye kooku la ko dal mooy li suñu borom di wax kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna waaye inna ila rabbika ruj'a mu ne xanaa gisoo nit dana bew innal insana la yatgha lu koy bewloo an ra'ahu istaghna daa gis na daa woomal rek daa am alal loola moo koy bewloo bu dutu xam fa mu war a yem waaye nag na xam ne ci suñu borom lay delluwaat inna ila rabbika ruj'a li nga xam ne mooy jëf jooju muy ngóor jigéen suñu borom tudd na ko ci saar yu bari soo demee ci suratul Aaraaf tudd na ko fa
soo demee ci sóoratu Hóot tudd na ko fa soo demee ci sóoratu Namli tudd na ko fa soo demee ci sóoratul Ankaboot tudd na ko fa soo demee ci Zaariyaat tudd na ko fa jëf ju mel na suñu borom tudd ko ci saar yooyu yépp nit dëgër fit ne alxuraan waxu ci dara alxuraan aayalu ko loolu lu ko gën a rëy amut ndax nit ki mën naa nekk ci mbonam mën naa bañ a gëm dara waaye nag dem ba di ko mel ne ku koy daganal ak di sosal suñu borom te borom bi nee na wa man azlamu mimman iftara ala llahi kaziban ana kan moo gën a rëy ak tooñ kuy sosal yàlla lu dul dëgg loolu kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne ak mbon mi ngi tasaaroo te ak mbon nag su tasaaroo te ña ca war a wax waxuñu ca ña ko war a weddi wuñ ko ña ko war a ñaawlu wuñ ko bu musiba ma ñëwee ci kaw ñépp lay dal borom baa ngi wax lu'ina allasina kafaru min bani israila ala lisaani daawuda wa isa bni maryam zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu ñooñu nga xam ne rëbb nañ leen ci làmmiñu daawud làmmiñu isa bni maryam te la waral rëbb ma móolu ga mooy daawuñ terante ñaawteef yoo xam ne ay nit a nga ko fay def ña ko defut itam dañ caa noppi loolu musiba mu rëy la nasalullaha taala al afwa wal afiya fi dunya wal axira wa an yarsuqana xasiyatahu fi lxaybi wa shahada wa an yujannibana alfawaxish wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain